asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoog juróom-ñeenti fan ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukki fan ak ñaar nag bokkul ci lim yu fatt yi bis bu rafet la manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. bu dee bisub altine bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. ñaanuk bis bi yow sunu boroom nun dey gëm nanu la kon yàlla nga nu jéggal sunuy bàkkaar te musal nu ci mbugalum sawara. rabbana innana amanna faxfir lana dunubana waqina adaban naar. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne fenal nga ma te tay ko na nga waajal sab jekkiwaay ca sawara. xadis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim. waxtu julli suba danañ ko julli juróomi waxtu ci guddi wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. tisbaar benn waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar. takkusaan ñeenti waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar. timis juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. gee juróom-ñaari waxtu ci guddi wu tegal juróom fukki simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu ci suba wu tegal ñetti simili. di so juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal fanweeri simili ak juróom. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin